xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale dans la Bawol ci week-end bi waaye tamit ñi nga xam ne ñoo di waa coalition Diomaye président day bàyyiwuñu benn yoon mbir mi mu sedd maanaam bis ñu ginnaaw ndax ñu ngi woon ci biir dëkk bu sell bii di Touba doon fi amal ay tournée ñoom tamit jaarale ko ci ay directeur yoo xam ni ñoom lañ yabaloon ci dëkk bi ñu doon amal yooyu lay tournée. ci loolu yi dañ koy door rek démb xew-xew bi nga xam ni Ousmane Sonko daan na fiy ñëw lu jiitu loolu yi mu jaar ca Diourbel waaye tamit daan nay dem dëkk bu ci mel ni Touba Fall jaale xale yi nga xam ne ñoo fa génnoon àdduna dem na ca Taïba Cekkeen dem na ci yeneen wërëb yu bari lool. ci loolu yi mu daal dem tamit ziyaara ji ay kilifa diine yu bari lool waaye ci loolu yi ginnaaw ba moom Ousmane Sonko daan nay dem daa di installé wala boog daa di inauguré permanence bu Pastef Mbacké daal di fa yëkkate ay kàddu xam ne ni Pastef ci boppam soxlawul keesu état waaye tamit moom Ousmane Sonko muy xam le ni ba tey ñi nga xam ne day ñoo bokkul Pastef di ay adversaire politique bu ñu moytuwul mbir mi bu amul moor dina am blessé Cheikh Thioro Mbacké moom di ko féelu ca wet ga di xam le ni Pastef bis bu élection ñëwee mu perte benn bureau de vote ci dëkk bu sell bii di Touba moom day daal di bàyyi li nga xam ni moo di politique loolu yi mu jublu cee wax ni Pastef fa moom Touba. waaye ca beneen wàll ga waa coalition Diomaye président ñu ngi woon ci dëkk bi docteur Ablaye Niane ak ki nga xam ni moo di Habib Diop di directeur bu SAR ak docteur Abdoulaye Niane mi nga xam moo di délégué général de la DER àndoon nañ ak délégation bu mag dem ziare ji Serigne Mbacké Daba Sarr waaye dem ci xalif général day Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha demoon na ci foire bi nga xam ne tamit moom mooy foire gàttandu màggal ci loolu yi ñu àndoon ak délégation bu mag kon daal di ñëwoon wër dëkk bi dem ziare ñi nga xam ne ñoo di ay kilifa diine tàllal leen seen loxo ngir ñu ñaanal leen loolu yi tamit niru ni ñu ngi contrecarré Ousmane Sonko mi nga xam ni tey jii la war a ñëw ci dëkk bii nga xam ni moo di Touba ginnaaw ba nga xamee ni démb Mbacké la woon tey jii nag di 12 juillet 2026 dina inauguré siège bu Pastef Touba ci loolu tamit ab conférence boo xam ne dinañ ko amal ci enjeu politique yi nga xam ne jamono ji daan nay am waaye renforcer l'organisation des partis et les défis à venir waaye tamit dina amal ab visite boo xam ne visite de proximité lay doon ak population et de la consolidation de l'implantation territoriale des partis mu nekkoon loo xam ne tey ji Ousmane Sonko dina ko amal di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimer vidéo bi jërë ngeen jëf.